mbokk yi àll bi mooy diggu àllu Saalum àll bi lañ ne garab yi mën a maye xaalis fii lay sax gis ngeen sëriñ bi noonu mu tiim ay 10 000 ak ay 5 000 5 000 pourtant am na fi xob boo xamante ni boo ko sangoowee da ngay bokk ci ñi ëpp alal dinaa ko laaj ban xob la jëmm ji mooy sëtub góor kaala di Seydina Aliou borom gis-gis muy jàmbaar bërëb bi nag lii bu koy liggéey du wax kon ca kër ga la ñuy waxee sëriñ bi gis ngeen ko muy yëngal li nga xamante ni moom mooy sunguf si noonu ci leget gi muy fuur mbokk yi guy gu doy waar a ngi nii waaye guy gu danger bi ngi nii fii mi ngi ci diggu xoolu àllu Saalum milliardaires yi nga xam yaakaar naa ci dëkk bi fii bokk na ci li leen ko def dañu yegg ca kër ga nag am lu ñu waxtaanee ngir Sénégal lay mën a jariñu kenn ku nekk nan lay def ngir xaalis yomb ko gis nga juge yi ku mel ne Maham Diallo ak ñeneen yóbbu nañ leen Tamba Madiambal Diagne convoqué nañ ko yaakaar naa actuellement dañ ne affaire bi règlement de compte la ma ne déedéet am na luy ñuul ci suuf sëriñ bi dana ci dugg teg ci ay leeral yoo xamante ni yaakaar naa Sénégal yu bëri nañ ci jariñ mais tey émission bi mbokk yi xaalis ana naka ngay def ba mu yomb la yaakaar naa mooy base émission bi ñu yegg ca kër ga waxtaanee njariñal xam-xam sëriñ bi ñu bàyyi la nga nuyu mbokk internet yi diplomate yàgg ci kër gi te ñu war a waxtaanee lu bëree bëri li fi ruus bëri na taal ngol-ngol décédé na mais sëriñ bi am na loo war a wax Sénégal lay te yaakaar naa boo ko waxee dañ ci bàyyi xel bu baax. alhamdulillahi alqaili fi muhkami tanzili allazi la yatihi albatilu min bayni yadayhi wala min xalfi walillahi alasmau alxusna fad'uhu biha wa salatu wassalaamu ala rasulillah wa baad salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh alaaji dégg daaj tànk bañ nekkee ci àll bi ci li nga ma fekkoon noonu mënuma cee wax ndax mbir la moo xam ne samp doomu aadama ci alal la ci zahir ak ci baatin te képp koo xam ne mas nga maa fekk ci barab boobu wala ñu jëflante la ma fay liggéey nga jot ci jàppal ne sa giiru dund kenn du la yërëm di nga am sutura àddina ak àllaaxira maa ngi ziyaar xalifa généraux yi nekk ci réew mi yëpp di leen ñaanal yàlla kattanal leen dëgëral leen bañ méngoo seen mboolem mbir ci zahir ak ci baatin bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam di la ziyaar yow dégg daaj di ziyaare Grand Médine mi nga xam ne yàgg nañ ci liggéey bi ñu ngi ci jëflante bu rafet gaja génn mi nag lenn képp la ndax ñun suñu liggéey daf ñëw tënk lool dañuy liggéey suba liggéey ngoon téléphone yi su ma ko defatoon silencieux duñ mën a waxtaan ci émission bi moo tax ma def ko silencieux kon ñu doxal ci émission bi bismillah sëñ bi nga bokk ci sëriñ si nga xamante ni secret xaalis yàlla daf leen ko defal mais ngay seet ay xeetu seet yoo xamante ni seet yu raar la bokk na ci listixaar ak istixbaar ak seetu ndox ak seetu bi sëriñ bi année bi tamit am na loo ci wax ci jour yi ci année bi ak jour bu nekk li muy tombel lii lépp bëgg naa nga am loo ci leer mais sëñ bi xeetu seet yu différence yi ngay seet ba pare mu bokk ci seet yi nga xamante ni man preuve laa ko jàppee main en main parce que day gis lu leer a leer. alaaji dégg daaj seet li may wax waxtu wu nekk du théorie te képp koo xam ne yaa ngi wax doomu aadama yi da ngaa mën a seet te mënoo seet jàppal ne di nga jaxase kër di nga jaxase mag ak rak di nga jaxase ñaar ñu bokk ndey ak baay bari na sëriñ soo xam ne dañuy jàpp nit ne ko sa wujju peccor gu beeg nangam mu xëy xoole ko bët bu rayanteeg moom sa rakk jii nga àndal nii lii ku la ko def ku gàtt la ko njool kër gi boo amee kenn koo xam ne ku njool la rek yow nga sippi ko xay bi yëpp seet sekkere la benn seet nag lu wér la ndax bépp xam-xam boo xam ne dem nañ ba doomu aadama yi di ci bindi ay téere wala yu nu mel loole lu wér la man nag anamu seet yëpp dama koy seetee mais seet bi nga xam ne mooy sama fort ci mboolem fànn yi mooy empreinte digitale dégg nga ko déggati ko wax naa leen ko ne leen lépp luy doomu aadama di xam ci doomu aadama bokk ak nit ndey ak baay ngeen génn ci biir man ngeen a niroo lépp doon tey seex ngeen lii dooleen ko kii képp koo xam ne yónnee nga ma ko sa turu yaay sa turu papa ak ñaata at nga am buñ la ci seetalee sa dund dafay mel ni télévision sa kanam lépp da nga koy xam beneen seet nag bi nga xam ne mooy suuf dafa wàccoon ci yonent yàlla Idris moom la ñuy tuddee xam-xamu suuf mooy ram li boobu noonu ndax doomu aadama ci suuf lay judd si lañ koy delloo te yowmal xiyaama ñëpp bu ñuy génne ci suuf la ñuy génnee ndax borom bi subhaanahu wa taala ma ngi wax ne minha xalaqnaakum wa fiha nuidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra kon seetu suuf lu wér la seet boobu dañ koy seet képp ku ñu ci seetloo danañ ko xool nga xam sa mboole mbiru àdduna seetu ndox nag leket bii Médoune damaa bëgg nga jël ko leket bii mbir la moo xam ne ku yàlla sàkk ci àddina doo dem kër sëriñ fekk ko fa waaye ndox miñ ciy defee nag di ki seet nekkul n'importe quel ndox ndax tey ndoxu robinet am na eau de javel am na leneen ak leneen ndox mii nii boo xoolee ci biir butéel bi dafa rax baatin new ne doomu aadama bu nekk ko mën a am fañ koy jëlee nag maanaam ku yaafus mënoo faa yegg yàlla wa ja'alna min al maa'i kullu shay hayyin afala yu'minun la wax kon nag seet gi képp kuñ fi seetal sa dund yow it tamit dana mel ni scanner sa kanam seet bi ñuy wax istixbaar turu yàlla la yàlla mooy xabiir wax naa ko waxati ko wax
wax du bëri wax mais damay wax ne décortiquer xam-xam jaamu yàlla yëpp xam ko tur yàlla dañ ciy seet seet bi ñu ciy seet nag képp koo xam ne yónnee nga ñu comme li ma wax sa tur sa sant sa mboolem mbiru àdduna dana la leer nga xam say sarax ak yu nu mel date de naissance doomu aadama dañ ko ciy seetal ba koy wax jikkoom nii nga mel lii mooy sa nangam lii mooy sa nangam seet daal képp koo xam ne borom bi subhaanahu wa taala def na nga contacté ñu bu soobee yàlla sa mboole mbir di nga ko xam mais dégg daaj dinaa la wax lenn waxulil xaqu min rabbikum fa man shaa fal yumin wa man shaa fal yakfur waxuma kenn kaay ma ñaanal la waaye képp koo xam ne suñuy kaddu doy na la suñuy jëmm doy na la boo yegsee fii sa mbooleem aajo dañu faj ma ñaan gu am solo képp koo xam ne sa aajo narta faju bul ñu xam bul ñu gis bul seetaan émission bi ci MPROD TV bul ñu xam bul xam suñ numéro képp koo xam ne sa aajo yegsi na fii ala kulli xaalin zahiran wa batinan dana faju insha allah mais sëñ bi sëñ naa leen ku ne xam ne ne ci màggal la ñu jëm ma bëggoon nga may ñu secret boo xamante ni jàpp naa ne jullit yëpp war nañ koo mën a jëfandikoo ba lépp yomb leen te seen lépp di jàppandi alaaji dégg daaj secret bii may wax nag damaa bëgg képp koo xam ne jullit nga di wax ashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah boo ko déggee ngel la na nga ko partagé ba jaamu yàlla yëpp jot ci ndax ñun bu wërsëgu jaam yi nekkoon ci ñun jàppal ne kenn du ñàkk ñëppay am at bi nag dafa nekk ci atu jullit 1446 ku ne xam na 1446 ma ngi jàpp ci aaya alquran bi yàlla di waxee ne lii samay xiwal la waaye ay xiwal loo xam ne du dakk ba ilaa yawmi diin ay xiwal yoo xam day dem ba fépp ba faw yàlla may wax ci alquran ne inna haza la rizquna ma lahum min nafadin aaya boobu boo ko xisaabee daf lay jox 1446 kon jàppal ne aaya boobu yow mi may dégg bu la yàlla dimbalee kattanal la nga man ko def ko boo ko mënu deflu ko bind ko 1446 inna haza la rizquna ma lahum min nafad boo ko bindee ba noppi jëlal benn parfum képp bu amul alcool comme yii ma yor nii boo ci amee benn nga dugal ko ci bu noppee pièces yi nga xam ne moo am téeméer moo am 200 100 francs fukki dërëm 25 ak 10 francs ak 5 francs yooyu yëpp fexeel nga am ko nga boole ko ci nga sangoo ko juróom-ñaari fan képp ku ko def màggal gii da nga berne da nga joxe wala ci at mii boo ko sangoo benn yoon jàppal ne sa mboole mbiru at na di dox ku ko ci def nag fexeel nga sangoo ko juróom-ñaari fan am na ñoo xam ne yàlla may na la ñu mën koo def juróom-ñaar yi boo ko darboo daf lay jox 10 122 képp ku ko sangoo di nga ubbeeku ci at mi atu xéewal la atu naataange la atu jàmm la wasalaam sëñ bi sarax dafa am lu muy fànq waaye sarax dafa am lu muy yokku ñu bëree bëri xamuñ sarax ñu dégg ne bokk nga ci sëriñ si nga xam te ni tegtalu sarax yàlla daf la cee may yow surtout góor kaala bi man nag sama lépp dafa dellu ci alquran aw ma lenn lu may wax loo xam ne dafay niru ay folklore wala yu nu mel yàlla wa amma man aata wa taxa wa sadaqa bil xusna yàlla wax na ko nit a ngi def lu ne jàppewu ko sarax fekk na yoolu sarax la ciy am sarax man li ma ci gën di bëgg mooy ngay dimbale doomu aadama bi waaye nit nag mënoo koo diglal sarax te xoolaloo ko seetaloo ko seet gi ñuy seet nag ci anam boobu dafay tënku ne dañ lay seetal bu noppee ñu xam sa sarax nit ki am na saraxu bés am na saraxu semaine am na saraxu weer am na saraxu at loolu nag foog nga jokkoo borom baatin mu xam ko méngoo say mbir di la ci dimbale waxtu ne wasalaam dafa am ñoo xamante ni jàpp nañ ne bokk na ci li ngay joxe li ci gën a riis gën cee rëy mooy cangatu rawas ak maas gi cangat googu jàpp naa ne def nañu bëree tey li nga doon surtout ay kilifa nag bëgguma ko woon a wax waaye li ci ëpp lu ma koy liggéey dama koy liggéey ci suratul yaasin ndax li ci yenent bi wax ak lim làmboo ci baatin ak li mën a jëriñ doomu aadama dafa bari lool yaasin li maa xuri a li kulli shay'an fil wujudi lahul xalb wa xalbul quran yaasin nag dinaa ci maye tey ay secret yu bëri tey boo bindee suratul yaasin yow mi may déglu aaye boo jël nga def rabbana aftax baynana wa bayna xawmina bilxaqi wa anta xayrul fatihin 83 aay la min bidayatul yasin ila innama amruhu ida arada cheyan yaqulu lahu kun fa yakun fa subhana allazi bi yadihi malakutu kulli shay wa ilayhi turjaun loolee boo ko xoojee sangoo ko ñetti subateel waaye buñ ne subateel gannaaw bu jàkka ji wala jumaa ji jullee fajar ba nopp nga sangoo ko kookee di nga alal dina la yomb lool waaye raw say maas nag
li mu composé am na turu yàlla li mu composé am na waaqia li mu composé am na ay xeet yu baree bari ndoxu taw mu njëkk ci at mi dafay bokk ci raw say maas bi juróom-ñaari ndoxu teen yu bokkul daf ciy bokk waaye li ci bokk yëpp zam-zam ak yu nu mel mënuma ko tudd devant les écrans parce que boobu loolu sama liggéey la mais lii ma may ci suratul yaasin ku ko man def ko waaye ku bëgg a ubbeeku léegi am alal joo xam ne du dakk ba ilaa yawmi diin boo yegsee fii Seydina Aliou jàppale la ci wassalaam. voyage am na ñu ko bëgg di déposé ñu leen di rejeté mais am na ñu déposé woon ba am mais mënuñoo am papier ñaar yi dégg naa am na loola ci yàlla may mooy ki bëgg kayit ak ki bëgg tukki. léegi loolu dama la ci wax benn mbir lii may bind nii. waaw ci seetu nga koy bindee. dafa am aaya boo xam ne dafa nekk suratu nuur aaya boobu yàlla ngi ci wax ne allahu nuuru samawati wal ardi am na waxtu nekk ki nga xam ne dafa nekk Sénégal di ut bëgg a ut visa ne waxtu nekk la mën a ut passeport lii di passeport am na ñoo xam ne bés biñ ko ut bés biñ ko déposé ak bés bi muy génn loolee buñ doon ut visa ba ilaa yawmi yubaasuun loolu duñ ko am jafe-jafe tukki fii ci Sénégal fii rek la jafe mais am na yeneen pays yoo xam ne boo fa demoon ngir nga tukki dafay yomb kon dee leen di seet bés bi ngeen di xam ne moom ngeen di déposer passeport dafa am ci weer bi ayyaama suud ak ayyaamal biid fan yu leeri ak fan yu lëndëmi loolu bu ko sëriñ maîtriser wut manulaa dimbale ngir nga tukki yow mi nga xam ne nag da ngaa nekk Europe seetlu nga fu ne amoo résultat jëflante nga ak sëriñ bu ne amoo résultat seet bi seet la goo xam ne newul ku nekk ko man wala ku nekk ko sañ seet la goo xam ne boo ci seetalee nit ku nekk bitim réew da ngay gis moom rawxaanu dëkk ba naka la ñuy def ba rawxaanu dëkk bi maîtrise ay mbiram dañuy gis léppi doomu aadama bi du bàyyi dara seet la goo xam ne yàlla dafa allahu nuuru samawati wal ardi masalan nuurihi ila axiril aaya dem nañ ba borom xam-xam yi wax ne aaya boobu ku koy bind yenn ci lim di ko sëlmoo sa bët day leer kon nag lii képp koo xam ne borom bi subhaanahu wa taala dogon na la ñu déggante ci buñ la ci dimbalee waxuñ kan waaye yow moom bés bi ngay jot say kayit wala nga dugal mu ñàkk a génn loolu moom weesu na sëb dund buñ la ci seetalee danañ la jaarale yoon woo xam ne ci kattanu yàlla ak mbaaxam nu mu gën a gaawee say passeport wala say kayit dana génn nga dem doxi say soxla ndax kii bi màggal gi lu mat fukki nit ak benn borom bi subhaanahu wa taala jaaral na ko suñ loxo yàlla moo man moo ñuy kattanal ba ñoom dañuy ñëw bu soobee yàlla keneen tamit procédure bi ñu topp ak moom buñ ko defaree rek yàlla defal ko toofee wàllu tukki yàlla may nañu ci may goo xam ne man sama jëmmi bopp yenn saa yi damay toog mu jaaxal ma waaye loolu lépp amma bi ni'mati rabbika fa haddis képp koo xam ne bëgg nga tukki wala nga nekk bitim réew bëggi kayit yu gaaw nga dugal faalewuñ la muy duré ay at wala nangam ba ci passeport dëkk bi nga ne boo ko bëggee bu soobee yàlla buñ ci jàppalante yàlla defal la ci tawfeex incha allah. numéro téléphone Seydina Alioune borom gis-gis la marabu diplomate mi ngi doon affiché képp ku ko ci woo rek dina ko jot noob jooni jooni ji ngay liggéey te boo ko defalee ku góor ku jigéen ki da koy topp pourtant boo ko defalee ku jigéen ku góor ki noonu la koy toppee noob googu tamit bëgg naa nga am loo ci dimbalee Sénégal yi. ñu koy wax ñu baree bari dañ dul xam nopp newul ne góor ak jigéen képp la ñuy nopp nit dana jur doom ji ñàkk koo déggal nit ki dana am rakk sax ci kër du ko déggal nit ki dana bëgg koo xam ne tolloo niveau mu ne kii kat man est-ce que su ma demee dina ma nangul loolee yëpp dafay am ci nopp waaye képp koo xam ne li may wax tuune da ngaa jël jigéen def ci sa yaakaar investis ci def loo man mu xëy suba ànd ak keneen wucc la fi loolee bu yegsee fii balaa muy mat ñetti fan ndax yàlla juróom-ñaari fan la bind juróom-ñaari suuf ak juróom-ñaari asamaan lu baree bari nag suñu liggéey dañ koo tënk ci loolu waaye bu fi yegsee sa aajo faju waaye nga topp yow jigéen góor di ko yendal di ko fanaanal bañaloo ko dara lépp loo bëgg di ko defal laylan wa naxaaran suba ngoon guddeeg bëccëg bés jot mu gis keneen topp ko bu yegsee fii sa aajo faj yow muy sëy si kër di sëyal sa jëkkër ni mu waree di sëyal sa goro di sëyal ñëpp waaye da ngay gis ne waxtu bu nekk bët bañ lay xoolee ngay dund ay jafe-jafe wala yu nu mel bu yegsee fii sa aajo faji seet kii bi nag nopp man du ma ci dama xam-xam bu wax kese dama ci dem ci zulmaani yu ak nuuraani yu boo xoolee lii ma teg nii am nay kànnaar am nay guro yoo xam ne dañ cee jëm ay puso am nay sondel am nay béjjén lii dafa nekk xeetu nopp yoo xam ne rawxaanu doomu aadama bi ngay tàggat si yawma yaqumu ruuxu wal malaikatu saffan laa yatakallamuuna kooku boo ko defee noppee naa wax lu bon jëf lay def te sami'naa wa ata'naa lay dundee dégg ak toog ba ngay sàngoo suuf te nopp biñ ci def newul une semaine mu bàyyi à vie muy tubaab
di indien di chinois ak ku mën a doon sa aajo bu yegsee fii nga am tawfiq ci nopp bu soobee yàlla ci yonent bi. bëgg na tey nga am loo ci wax Sénégalais yi doomu daara bu mel ne yow di kilifa goo xamante ni jàpp naa ne alxuraan am na foo xamante ni taxaw nga ko fa. ginnaaw alxuraan moom mooy dëgg parce que ci réew yu bëree bëri dem nga fa représenté fa alxuraan actuellement Sénégal jamono ji li muy dund état wàcc état yéeg lamb ji des fois ñu ne sàcc lañ waa CNG des fois ñu ne déedéet mbëree sàcc bëri na li xew ci Sénégal ban jàngat nga ci am. li may wax waxtu nekk rek te du ma ci jug ba may sàngoo suuf. lu dul alxuraan la gën. lépp luy doomu aadama di sàkku boo ko sàkkoo ci leneen lu dul alxuraan. yow yaa perte. li ma bëgg daal mooy bépp nguur goo xam ne toog nga ak koo mën a doon. boo toppatoo alxuraan. bàyyi xel ci ndongo daara yi. moderniser daara yi fi nekk. fonk sëriñ daara yi. jàppal ne sa nguur gu baax lay doon. koom-koom dana am ci réew mi ñëpp danañ tedd ñëpp danañ am jàmm imma nag ku fi ñëw di valoriser leneen lu loolu di topp ay caaxaan wala ay folklore di dugal nit ci yeneen yu ci bokkul nguur gi du baax du neex nañ fonk daara yi fonk sëriñ daara yi li nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala moom la def ci réew mi muy dëgg nañ ko fonk ku ko ci def nag tawfiq képp la ci jëlee Ousmane Sonko Jomaay ay nitu daara lañ ay nit ñu baax lañ seen ànd bi nag ñu baree bare ñu ngi foog ne ànd bi day nekk ànd boo xam ne ànd nangam la jamono jii nii ak seen biddiw fu ñu nekk gisuma ci yàqoo gisuma ci warante jàmm ak salaam ak tawfiq laa ci gis maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di gërëm MPROD TV yàlla dem ba mu nekk ay télé ñuñ fiy toogee di ko waxee ñu continuer di ko waxee di gërëm dégg daaj ak Médoune wasalaamaaleykum wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin le marabout diplomate la ñu fekk si woon tey muy Seydina Alioune borom gis-gis numéro 77 960 99 99 77 960 99 99 muy kilifa goo xamante ni ku yàlla dénk ci xam-xam la mais ci àll bi tamit nangu na waa dem di gëstu waaye di jëriñe gis ngeen bi ñuy tàmbali fi ñu ko fekk noonu mu toog jàpp naa ne guy googu kurul borom baatin ñi moo jàkkaarloog moom dégg naa guy gu fi yàgg la garab yu bëri fekk nañ ko fa faatu ba fa guy ga mu toog fa jàkkaarloog guy yi mbokk yi guy googu fa lay liggéeyee secret yu bëree bëri rawatina lii may nikk ci xaalis aco mbokk yi kon képp ku ko woo ci numéro yooyu rek di nga ko jot le marabout diplomate mbokk yi ñu doon topp dañuy suivre ci MPROD TV yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajey Muhammad Rasulullah